jërë ngeen jëf si seen ànd ak groupe Docteur TV amaan mbégte ak kontaante di ñëw si seen rubrique bi nga xam ne moom lañ jégleel weeru koor bi tey dañuy waxtaane li nga xam ne mooy allaitement ak weeru koor. Allaitement nag bu ñu koy waxee mooy nàmpal bi nga xam ne soxna si da koy nàmpal ak jamono ji nga xam ne mooy weeru koor ndax allaitement dafa am ay façon dafa am ay façon ndax dafa am li nga xam ne moom lañ naan allaitement exclusif mooy ween kase. boobu nag ñu ngi koy commencé si nit ki bu juddoo ba am juróom-benn weer diggante boobu yaay ji dafa war a nàmpal doom ci weenam kase. kon foofu mu mel ne ñaari condition moo am comme ni ñu ko waxee woon ci wàllu grossesse bi wàllu ëmb bi. mu mel ne li si jiitu mooy bu fekkee ne maanaam dundu yaay ji dafa nekk en danger bu boobaa moom koor gi daf koy wàcc. waaye bu fekkee ne gis na ne moom am na soow teyit mi ngi respecté comme ni mu ko war a respecté yooyu yëpp teyit wax dëgg yàlla amul benn jafe-jafe bu boobaa mën naa woor. waaye li gën daal li nga xam ne moom lañ koy déconseillé ndax comme que benn yoon si at mi la mooy mooy 6 mois yu njëkk yi nga xam ne yaay ji dafa bëgg dafa jóge si ëmb ñu gis ne metti na trop mu ñàkk deret yu bari amut kàttan liñ koy conseillé mooy jamono jooju mu def ci ndànk bu baax a baax ci weeru koor surtout ñetti weer yi nga xam ne moo njëkk ci nàmpal bi ndax foofu dafa soxla mu am soow moo xam da koy jox doomam. waxuñu nag nga bàyyi allaitement exclusif maanaam nàmpal ween bi naan da nga koy defal biberon parce que da nga bëgg a woor ak genre yooyu loolu moom wax dëgg yàlla kenn kiw ndax sa doom nga protéger ko moom moo jiitu avant tout waaye protéger sa bopp aussi moom moo jiitu avant ngay protéger sa doom. kon ñoom ñaar ñëpp dafa war a nekk ci ay conditions yoo xam ne conditions yu favorable lay nekk kon mu mel ne allaitement bi nga xam ne da nga koy njëkk a def ci ñetti weer jàpp juróom-benn weer yu njëkk yi foofu moom jigéen ji li gën ci moom ak wér-gu-yaramam mooy mu bañ a woor. waaye bu fekkee ne nag gis na ne moom weenam soo mën na sëkk comme ni ñu ko waxee woon léegi rek bu boobaa mën na woor mais na continuer di nàmpal ay doomam. waaye nag bu ëppee juróom-benn weer nga xam ne bu boobaa dafay commencé li ñu naan diversification nga xam ne mi ngi koy commencé jox yenn lekk yi nga xam ne muy ruy beeg muy yenn purée yeeg genre yooyu bu boobaa mën nay woor di alterner ween bi ak ñam yooyu ndax loolu aussi dina tax mu kii moo tax diggante boobu la gën a favorable pour mu woor ci beneen diggante bi nga xam ne newul ci ñetti juróom-benn weer yu njëkk yi. mu mel ne foofu daal loolu lañ leen fi indiloon pour leeralal leen ko ndax dafa nekk loo xam dafa am solo surtout nàmpal si premier mois yi nga xam ne ween kase ngay jox sa doom bañ koo jox ndox bañ koo jox dara. foofu nag gis nañ ne weeru koor bi nit ki dafay manqué ndox bu baax a baax kon dafay jar li nga xam ne moom moo koy protéger mu jëm ko sàmm tey sàmm li nga xam ne aussi mooy protéger doomam. kon jërë ngeen jëf si seen ànd ak Doro te leen jox dig ndaje si seen beneen rubrique santé jërë ngeen jëf. rajo UCAB FM 103.5 àndandoo ak Docteur TV Group ñoo leen di dégtal diiru weeru koor wi seen jotaay bi santé ak Ramadan wér gi yaram ci weeru koor mu doon jotaay bu rajo UCAB FM 103.5 àndandoo ak Docteur TV Group di leen ko dégtal bés bu jot bu 19h jotee ak ginnaaw xibaaru guddi gi. rajo UCAB FM ak Docteur TV Group di leen jagleel jotaay bu am solo lépp lu soxal wér gi yaram ci biir weeru koor ngeen di ci ànd ak docteur Gaye UCAB FM Docteur TV Group seen jotaay bi santé et Ramadan wér gi yaram ak weeru koor.